ayca Bob Abdoulaye yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen a kaay ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walf Fadjri quotidien ma ngoog Walf quotidien xëy jiitu tey ca mairie bu Ndakaaru mi woote ëllëg ci alxamis gi ab ndaje conseil municipal gafane fas yéene àdduna ak ba ñaar ba ñetti mbir soxal itamit ëllëgu mairie bu Ndakaaru gannaaw buñ ko xàññee Barthélémy Diaz yéen cabinet ëllëg nag mun nañoo xam kan mooy wutu Barthélémy Diaz ci boppu mairie bu Ndakaaru mairie googee itamit daañu xaymal maanaam mairie ba koppar yi nga xamante moom la fas yéene doxee ci atum 2025 gi ñu jëm waaye nag yéen cabinet xamle ne ñenn ci ay conseillers municipaux ya ne ca mairie bu Ndakaaru seen xel dalul ci doxalinu nguur gi ne délégation spéciale lañ fa bëgg a indi ngir wutu fa Barthélémy Diaz mu ñu fa jëlee mu ngi ci yéen cabinet di Walf quotidien. Tribune yéen kay. Tribune mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe Barthélémy Diaz gannaaw bu ñu ko xañee mairie bu Ndakaaru mu amoon doxantu ngir xool si chantier mairie bu Ndakaaru dañ ko bañal ci teewaayu waa police ba tax na bureau municipal ba joxoñ baaraamu tuuma waa police ne dañoo daanaka gëtën Barthélémy Diaz xañ itamit équipe municipale ba ñu dugg ca mairie bu Ndakaaru police moom jot naa weddi li ni mel waaye nag bureau municipal ba déggal nañ ko ne tey ji daanaka police moo xañ jàmm Barthélémy Diaz mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy turbine ci xëtam bu njëkk bokk na ci corps électoral beeg war nañ ko xool ngir itamit mun a dakkal yenn ci rëq-rëq yoo xamante ne ak ndëgg sërëx yi ne ci constitution bi doon na càkkuteefu Doudou Wade mu ngi ci yéen kaay bi di turbine. ñu ñëw ci le mandat yéen kaay. le mandat mu ngi ñuy dégtal blocage gi ñu ne daanaka moo am ci ay activité Barthélémy Diaz mënatul ko amal ci anam yi gën ndax police mi koy yeeru saay su ne xañ ko mu taxaw ci chantier mairie bu Ndakaaru loolee nag police lañ ca joxoñ baaraamu tuuma police weddina tuuma yi ni mel jàpp ne amul fenn fu ñu gàllankoore Barthélémy Diaz demam ci Ndakaaru rawatina ci mairie bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo ci communiqué waa police nationale. témoin yéen kay. témoin ne dossier ñaara ngi ni mbirum bi de Didier Badji ak Fulbert Sambou yéen cabinet Ousmane Diagne di jor gi ñu dénk wàllub yoon sàkku nañu càmbaraat lépp teg ko ci taabal ji ngir mun a leeralal askan wi li xewoon ci googule mbir rawatina li xewoon ci géeg politique u Sénégal diggante 2021 jàpp 2024 yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ci biir yéen kaa bi. ñu ñëw ci le point actu. le point actu El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal mandat d'arrêt goo xamante ne daanaka tegu na ci ndoddu doomu Sénégal bi di Yérim Sow ak jege ñaalem di Yigo Fally Thiam yéen kaa bi ne tey ji bokk na ci njiitu réew bii di Patrice Talon moo ne ci seen daanaka ndoddu jàpp ne ñoom daanaka dañoo def lu deful foofee ca Bénin tax na yoon teg leen loxo yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk point actu itamit dañu dégtal tegum loxo Doro Gueye mi nga xamante ne teg nañ ko loxo ca Paris yéen kaa bi ne ca Champs-Élysées lañ ko tegee loxo Interpol moo def li ni mel gannaaw mandat d'arrêt international gu ñu tegoon ci ndoddam yéen kaa bi ne ci lu yàggatul moom Doro Gueye moomule mun nañ ko gis ci Ndakaaru ndax mun nañ ko fee indi ngir war ko fee mun a atte wala boog déglu ko mu ngi ci yéen kaa bi di point actu ci xëtam bu njëkk. l'info yéen kaay. l'info mu ngi ñu dégtal Lamine Ba njiital kuréel gu ñu duppee Podor va mal dikkaat na sàkku ci autorité yi ñu fexe ba mooy tandiku njuumte yi woon jëm ci tamit ci li nga xamante ne nañu saytoo gox yu bëree bëri bokk na ci sas na sax nguurug Bassirou Diomaye Faye mu fexe ba yemale am ci gox yi fexe ba tamit saafara jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Podor di dund ak yeneen nañu mooy tandiku tamit yenn ci doxalin yoo xamante ne gënutoon te ñu ko doon dund ca nguurug Macky Sall gawoon te nguur gi fi ne tey bu deful ndànk mun naa daanu ci yooyu leen dëgg sërëx mu ngi ci yéen kaa bi di l'info bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Lamine Ba. 24 heures yéen kay. 24 heures El Hadji Mouhamadou bi tey xëy naa waxtaan nag ki nga xamante mooy Ibrahima Sarr mi jiite kuréelu syndicat gi boot liggéeykat yi ne ci poste dikkat nañu ci seen jafe-jafe bokk na ci ne liggéeykatu poste buñ leen taxawoo dooleel leen mun nañoo doxal poste na mu ware mu ngi ci yéen kaa bi nga xamante ne mooy 24 heures. lu aju ci tamit li nga xamante ne mooy zircon bu Lompoul yéen cabinet Guy Marius Sagna député bi daanaka jukki na ci ay laaj yu mu teg ci table njiital assemblée nationale ngir ñu waxtaanee li ni mel ngir Sénégal mun caa gis boppam ci googule zircon bu Lompoul mu ngi ci yéen kaa bi di 24 heures. ñëw ci yor-yor yéen kaay. yor-yor bi mu ngi ñuy dégtal coowal suuf goo xamante ne am na ca Kandam ak Toglu Séeréer yéen cabinet coowal suuf googee
loxo njiit réew ma woon di maître Abdoulaye génnu ca ak Macky Sall daanaka lim bu takku ci suuf la ñu xañ dëkk yafane yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk ba tax na ci jamono ji premier ministre jot na feggoog collectif gi jóg ngir taxawu kandam ngir ñu moomaat seen suuf soosule ba tax na nguur gu bees bi ma ngay indi jubbanti ca la xew ca kandam ak toglu waaye nag la xew ca ñoojoor yéen bi di yor xëye na ko wàllu douane yéen cabinet ay faux médicament garab yu baaxut moom lañ ca teg loxo garab yooyu sax boo ko doon xaymaa ci koppar seen njëg toll na ci ñetti téeméeri millions yu toftal juróom-ñeent fukk ak ñaar yéen cabinet ci ab gaal lañ ko yeboon foofee ca ñoojoor doon jëm ak moom ci biir réew mi te bu yeggoon ci askan wi rek mu jur loraange ndax garab ya dara baaxu ca mu ngi ci yéen bi di yor gi tënk la woon ci xeetu yéen yi dañ ci. mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenté benn produit boo xam ne internet yi yàgg nañu koo laaj et ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle ñi nga xam ne dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen société Boga Bio indi leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñu ñëwoon nag tey indil ko bokk internautes yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñi ngi koy dugal ci sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak daje ci beneen numéro ci beneen garab incha allah.